bismillah nu dellusiwaat sunu bindu xam sa diine ci saw làkk tey moo nekk sunu jotaayu fukk ak juróom ñaareel mooy numéro 17 ci tubaab. kon noo ngi nekkoon ci fay li la imaam rawe bu imaam sëlmalee fekk daf laa rawoon ci julli gi nees koy faye loolu lañ doon jàngale woon nanu jullik suba. kon tey dañuy jàll ci yi ci tege su ko defee kon dañuy jël julli yi nga xam ne moom yenti ràkka la te kon mooy lu mel ne tisbaar ak takkusaan ak gee. xamal ne ñoom ñett ñii ñépp ñoo bokk nuñ leen di faye. tisbaar takkusaan ak gee ñoo bokk nuñ leen di faye. li ci am ak wuute rek mooy bu dee dangaa war a wax ci kaw nga wax ci kaw, bu dee dangaa war a wax ndànk nga wax ndànk. lu mel ne bu fekkee imaam dalaa raw ci tisbaar ku nekk xam na ne kon booy fay ndànk ngay wax ndax tisbaar ndànk lees koy wax. bu dee imaam dala doon jiite jullit gee kon booy fay ku ne xam ne da ngay wax ca kaw ndax yaari rakk yi njëkk ci gee des koy béral des koy wax ca kaw. kon loolu rek la waaye li ci des nag amul ak wuute buñ la rawee ni ngay fay amul ak wuute. kon su ma jàngalee benn bi rek xamal ne kon yi ci des yépp noonu lay mel. kon nanu jël jullit tisbaar léegi daal jàppal ne yow yaa ngi nii bokk nga ci jullit mbooloo gi, imaam rawe na la benn ràkka mooy am na benn ràkka boo fekkewut. jullit tisbaar nag yenti ràkka la yoo xam ne yaari ràkk yu njëkk ya day am faatiha ak saar, yaari ràkk yu mujj yi moom faatiha dong lay am. bu dee jullit takkusaan moom it même chose ñoo bokk lépp. bu dee jullit gee nag moom it ñaari ràkk yu njëkkee day am faatiha ak saar te dañ koy jàng ca kaw, yaari ràkk yu mujjee faatiha rek. kon gis nga ñoo nuroo. léegi kon jullit tisbaar la te wax naa la su ma la jàngalee tisbaar rek jàppal ne takkusaan noonu ko koy faye, gee tamit noonu ko koy faye. kon ñëw nga ci julli gi fekkewoo ràkk bu njëkk ba te wax naa la bépp ràkk boo fekkewul rukon ba rek jàppal ne fekkewoo ko amoo ko danga koy fay. ñëw nga ci jàkka ji wala ñëw nga ci mbooloo mi fekk nga ne imaam julli na ràkk bu njëkk ba noppi wala boog fekkewoo daal rukon ba ca ràkk bu njëkk ba, waaye ànd nga ak imaam ñaareelu ràkka, ànd nga ak moom ñetteelu ràkka, ànd nga ak moom ñeenteelu ràkka. imaam bi nee na assalaamu aleykum nooy def. subaa nga daa toon daan ne dama naan ñokket jóg taxaw te duma wax allahu akbar. su ma jógee taxaw ba taxaw jonn daal di jàng faatiha jàng aw saar. su ko dee bu dee tisbaar ak takkusaan kon tànk laa koy jàng, bu dee gee ca kaw laa koy jàng. daal di rukkoo siggi rukkoo dem sujjóot toog sujjóotaat toog daal di taaya ba mu jeex nga def allahumma salli ba mu jeex nga sëlmal. jeex na nii ngay fay. muy tisbaar muy takkusaan muy gee nii lañ koy fay. kon jàngal naan li ñuy fayee benn ràkk, julli gi benn ràkk rek nga ci fekkewut kon fekk nga ñett ya, kon su boobaa nag benn ràkk bi nii lañ koy fayee. dafa naa war naa leer kon buñ la laajee nii nga koy tontoo. nga daan ne waaw léegi bu nu rawee yaari ràkk nag kon tey moom bi ma ñëwee ci jàkka ji wala bi ma ñëwee ci mbooloo mi wala boog maa ngi julli ci kër gi imaam ji jiite fekkewuma ràkk bu njëkk ba, fekkewuma ràkkam ñaareel bi. waaw léegi imaam moom ñaari ràkk yu mujj yi rek la ma jiite waaye yaari ràkk yi njëkk yëpp fekkuma ci benn, mu benn rukkoo moo ca fekkee ci ñoom ñaar ràkk yooyu. kon su boobaa bu imaam ne assalaamu aleykum nooy faye. yaa ngi ci tisbaar wala takkusaan wala gee nga daal di tontu lii may waaj wax danga naan bu imaam ne assalaamu aleykum man damay naan ñokket jóg taxaw daal di wax allahu akbar, waaye du ma yëkkati samay loxo nag, damay ñokket jóg taxaw rek su ma taxawee daal di wax allahu akbar. daal di jàng faatiha jàng aw saar rukkoo siggi rukkoo
sujjóot toog sujjóotaat toog daal di jug taxaw bul toogaat foofu de da nga daal di jug taxaw boo jógee taxaw daal di jàngaat faatiha jàngaat aw saar bu dee tisbaar takkusaan ndànk bu dee gee ca kaw rukkoowaat si gi rukkoo dem sujjóot toog sujjóotaat daal di toog jàng attahiyaat jàng allahumma salli jeex na fay na ñaari rakk yëpp kon daal ci gàttal bu imaam sëlmalee da ngay jug taxaw daal di wax allahu akbar daal di indi ñaari rakk yoo xam ne faatiha ak saar lay doon faatiha ak saar te doo toog seen diggante nag boo indee benn bi doo toog da ngay indi benn bi jugaat taxaw indi ba ca des daal di taay sëlmal mu jeex nii boo ko defee rek da nga fay tisbaar takkusaan bu dee gee da nga ko mën a fay nga bàyyi xel bu dee gee kon da ngay jàng ca kaw bu dee tisbaar takkusaan nga jàng tànk kon jàngal naa la bu la imaam rawee ñaari rakka noo koy faye ma baamu ko bu la imaam rawee ñaari rakka ci julli kon jiite na la ñaari rakk yu mujj yi doo nga fekkee fekkoo yu njëkk ya bu imaam sëlmalee da ngay jug taxaw andi faatiha ak saar rukkoo sigiru ko dem sujjóoti jugaat taxaw andi faatiha ak saar daal di taayi sëlmal mu jeex kon leer nu jàll ci bu mujj mooy bu la imaam rawee yetti rakka saa yoo xam ne imaam dafa laa rawee ñetti rakka su boobaa nooy faye bu la imaam rawee ñetti rakka li muy teg kon mooy imaam benn rakka dong la la jiite kon yow julli gi benn rakka rek a ci am tisbaar takkusaan wala muy gee yow benn rakka nga fekk muy rakka bu mujj bi rakka bu mujj ba daal ànd nga ak imaam rukkoo ba moom kon bu imaam sëlmalee nooy faye nga déglu bu baax bu imaam sëlmalee danga naan ñokket jug taxaw te bul wax allahu akbar danga naan ñokket jug taxaw boo taxawee ba taxaw jonn nooy def jàngal faatiha ak saar rukon sigi rukon sujjóot sigi sujjóot daal di toog taaya foofu mën na ngay toog taaya fii nag ñu bare dañuy jug taxaw ñoom ñu bare dañuy jug taxaw rawatina bu dee julli timis ñu bari dañuy jug taxaw jàppal ne saa yoo amee benn rakka ci jullit imaam benn rek nga ci am boo jógee fay beneen rek danga koy boole muy ñaar nga toog taaya kon yaa ngi ci gee wala yaa ngi ci tisbaar wala yaa ngi ci takkusaan imaam benn rakka dong nga fekk ci julli gi imaam sëlmal la boo jógee taxaw da nga indi rakka boo xam ne faatiha ak saar lay doon nga rukkoo si giru ko sujjóot toog sujjóotaat daal di toog jàng attahiyaatu ba mu jeex bu attahiyaatu jeexee da nga daal di jug taxaw daal di jàngaat faatiha ak saar waaw faatiha ak saar ngay jàngaat daal di rukkoo si giru ko dem sujjóot toog sujjóotaat jug bul toog de jug taxaw boo jógee taxaw nag daal di indi benn rakka boo xam ne faatiha dong lay doon bu benn rakka ba jeexee nga tari attahiyaatu nga toog taaya julli yonante bi daal di sëlmal mu jeex kon nu baam ko julli gi bu fekkee benn rakka rek nga ca am imaam jiite la ñett faat la daal bëgg a wax benn rakka rek la la imaam jiite ñett yoo xam ne fekkee woo ko boo jógee taxaw da ngay indi faatiha ak saar te boo noppee nga toog taaya foofa nga jugaat taxaw indi faatiha ak saar doo fa toog nga jugaat taxaw indi faatiha dong nii lañ koy fayee kon nii la ñuy fayee julli goo xam ne ñeenti rakk la bu ñu la ci rawee benn wax naa ko bu ñu la ci rawee yaar wax naa ko bu ñu la rawee ñett xam naa nag lépp loo xam ne mënoo ko jóg comprendre ba léegi maanaam mënta dugg sa bopp kon da ngay dem te toog ci borom xam-xam mu dee la ko leeral ba mu leer la mën naa am nag yàlla def ci ak leer ñeenti rakk moom mënuñu la ko rawee ndax bu fekkee ne bi nga ñëwee da ngaa fekkewul dara julli rakk bu mujj ba sax fekkewoo rukoo ba kon suba dëgg la mën ngaa yéene rek kàbbar ànd ak imaam noonu waaye bu taayee ba sëlmal da ngay kàbbar da nga naan allahu akbar jug taxaw doo yëkkati say loxo nag daal di julli ni nga war a jullee rek bu dee tisbaar nga julli ñeenti rakk mel na bu doon julli yow dong waaye foofu rek amul sëlmal di liqaamaan nag déedéet amul liqaam da ngay jug taxaw rek kàbbar ne allahu akbar bu dee julli suba la woon nga julli ni ñuy war a jullee suba kon fekkiwoo dara ci julli gi kon yow amul duñu naan da ngay fay dee da ngaa fekkiwul dara kon da ngay julli yow ci gàttal kon ñu ñëw julli timis daanaka bi ma jàngalee gee rek daanaka jàngale naa julli timis ndax julli timis ñaata rakka la ñun la ñett kon ñaar dong lañ la mën a rawee mënuñu laa rawee ñett ndax buñ la rawee ñett mooy amoo ci julli gi daal gis nga buñ la rawee ñaar mook ni ma la jàngaloon noonu ngay xëyee gee buñ la rawee ñaar benn rek la waaye teewul ma jaar ci ba léegi julli timis bu fekkee ne benn rakka lañ la rawee benn rakk te daal bi nga ñëwee fekk nga imaam julli rakk bu njëkk ba noppi kon yow fekkee nga ñaareel ak ñetteel bu imaam sëlmalee nooy def danga naan ñokkat jóg taxaw daal ne allahu akbar foofu booy jóg danga naan allahu akbar boo jógee jàng faatiha ak saar fu ko sigiru ko
dem sujjóot siggi sujjóot sujjóotaat daal di taaya allahumma salli jeex na benn lañ laa rawee woon fay nga benn ba jeex na julli timis bu dee dañ laa rawee ñaari rakka nag kon yow benn rakka rek nga ci fekkee bi nga ñëwee daal rakka bu mujj bi nga fekkee waaye ñaari rakka yi imaam di jàng faatiha ak saar yëpp fekke woo ci benn yow benn rakka bu mujj bi rek nga fekkee kon bi imaam ne asalaamaaleykum nooy def da nga naan ñokket jug taxaw te doo wax allahu akbar de da nga naan ñokket ba jug taxaw rek boo taxawee ba taxaw temm jàngal faatiha ca kaw jàng aw saar ca kaw rukon siggi rukon dem sujjóot toog sujjóotaat toog daal di toog taaya foofa da ngay toog taaya foofu laa la wax na ñu bari dañuy jóg taxaw kon bu fekkee julli gi benn rakk nga ca am boo fayee benn rakk rek da nga koy boole bopp muy ñaar nga daal toog kon fii ñu bari dañuy jóg taxaw ma baamu ko julli timis imaam rawee na la ñaari rakk yoo xam ne fekke woo ko yow benn rek nga ànd ak moom mooy bu mujj bi bu imaam ne asalaamaaleykum da nga naan ñokket jóg taxaw te doo wax allahu akbar daal di jàng faatiha ak saar rukon sigi rukon dem sujjóot toog sujjóotaat daal di toog taaya boo taaya ba nga daal di jógaat taxaw ne allahu akbar daal di andiwaat beneen rakk boo xam ne faatiha ak saar la moom it bu jeexee nga daal di taaya daal di sëlmal mu jeex kon yow boo seetloo sa julli gépp da nga koo toog ndax da ngaa ànd ak imaam rakk bu mujj bi imaam foofa day toog taaya boo jógee fay benn rakk da ngay toog taayawaat boo jógee indi benn rakk da ngay taayawaat waaw moo tax léeg-léeg ngay dégg ñu la ak julli ni muy demee ba nga xam ne rakk boo julli da ngay toog ku la neexee mën ngaa tontoo nii mën nga ne julli timis bu fekkee ne benn rakk nga ca am kon imaam day toog taaya nga ànd ak moom te boo fayee benn rakk da ngay toogaat taaya boo fayee benn rakk daal di toogaat taaya kon nii la ñuy fayee julli timis yàlla na ci yàlla def ak leer insha allahu rabbi asalaamaaleykum